man du ma politicien, du ma def politique, poste maire ité luma, poste député ité luma, don setu Seyd El Hadj Malick, ak setu Bouna Al Borid, ak don talibé, moma dak lep ci kaw souf. Lu nit di am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما نيان نيب ني اندو واخ الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين كو سانتول نيت دو سانت يالا tay, monsieur le sous-préfet, monsieur le maire de la commune, monsieur les chefs de village représentés par Al-Hadj Ibrahim Fall et le secrétariat, monsieur l'imam Ratib, monsieur le président de la fondation, directeur général de la fondation Tierno Wolle, madame la médecin-chef, infirmière-chef de poste de Yang Yang et l'ensemble des chefs de village. Tay bis la bo xamné dina dugg ci tarixu histoire Yang Yang. Lu jamono di netali le euleuk. Dafa am ben borom xam xam bu ñuy wax Jean Jaurès. Dafa wax ni être fidèle au foyer des anciens, ce n'est pas d'en conserver les cendres, mais d'en transmettre la flamme. Jean Jaurès dafa wax ni ki nga xamné da nga amé dono dono bobu muy tal bo xamné sa mam moko talon néna nekul nga tok di téy dom ya nan li sama mam moko fi talon waye fexé ba tal ba sa mam talon yow nga fexé ba tal si yeneeni tal. Kon lolu moy la perpétuation de l'œuvre. Li am tay bima dama ñew yang yang di def tourner di nuyu mbokk yeek dekk ndoy di def porte à porte may wax ni di dalal xelu monsieur le secrétaire man duma politicien duma def politique poste maire ité luma poste député ité luma don setu Seyd El Hadj Malick ak setu Bouna Al Borid ak don talibé moma dak lepp ci kaw souf lu nit di am sama ñaanu wayjur Mansour Bouna bamuy faatu ca France mako dogali sang ko indiko li may def daf mako denkon avant muy faatu wax ma lim may wax suma teddé duma nelaw ndax lem ma waxon li bu amé yépp ci sen ñaan la ak sen barké benen bi moy sama ñaanu serigne Mansour borom daara ji moma yar moma jangal moma ijazal bimi faatu man la mujjé ñaanal ci kaw suuf baat bi ma mujjé wax moy ni nga ma taxawoo doom yalla na la ko yalla taxawoo bu nit di xëccio milliard dama la koy bayal ndax ñaan yoyu moma dakal lepp ci kaw suuf parce que dañu nekk ci réew mo xamni boy ñew di def lu baax dañ nan ah élection ya ngi ñew de politique moko taxu jog bama ñëkke ñew di présenter fi conseil municipal dafa am ku jog nan ñun kenn duñu note ñaaru yoon suñu mam nekku ñu fi won di note ay nit Al Borid dafa sacrifier wu pour le jollof pour le Sénégal ba muy négocier ay traité avec le gouverneur général daf ko ne liguey chemin de fer da ngeen di jël ay doomi jollof mëno leen ko ñu dal seen kaw Bouna Al Borid lim fi nekk mi ngi fi di teggu bu jollof doxé tay daf ci tek tankam indi chemin de fer indi ay ten bënn ko indi fi agriculture élevage bay yi ñi gis yépp moko commandé won Niger indi fi nebeday yamu ci jël leppam jox ko doomi jollof dafa daan wax ni bañ ko laaje ne ko yow Bouna lan motax wa jollof bëgg la muna parce que dama leen bayé damay def luma am bokko ak ñom té ñom luñu am ma bayé leen ko kon koku nekk fi won di ndot ay nit politique taxuma jog dañuy liggéey li ñuy def te yàlla rek tax ku politique tax a jóg nag demal ak sa politique dama waxtaan ak suñu wayjur Cheikh Abdoullahi Ndiaye waxtaan bu xóot keroog dama toog mu woo ma téléphone fekk si mu mbuur ma ñëw toog ñu waxtaan lu yàgg
bi muy jóg ma ne ko benn doléance moomu fi indi. Dama def tournée biir yang-yang dugg ci hôpital bii ma ñëw fekk soxna Fatou Cisse mii ma ne ko ah hôpital bi accueil bi rafet na ndax loolu laay njëkk a observé. Ma ne ko ambulance lan mooy seen problème mu ne ma ambulance ma ne ko yàlla am na ko. Bi ma ñëwee tegalu ko ko ci kaw bureau ne ko ambulance ngi nii tegu ci sax baat daf ma ne maa ngi la koy jox. Boole ma ak Serigne Abou mii ñu koy nuyu di ko gërëm ci taxawaaya dañu boole ci liggéey boo xam ni tàmbaleegul sax ñu nekk di ko liggéey moom it mu def si benn taxawaay boo xam ni néew na nit ku koy def ndax dañ ko woo jox ko ndigal ci saa si mu woo ma fi ma koy woo ak fi may xëyee équipe bi di ñëw benn la. Kon ñu koy gërëm di ko sant xam na ni fii sa dëkk la ndax maam yi ñoo fi nekkoon dem fuuta dellu siwaat pour xeeñu seen ay tànk. Kon ci turu fondation ci turu population bi yëpp maa ngi lay sant personnellement. Déplacement bi nga def rëy na délégation bi nga def rawatina jël njabootu maam ci Ahmed Tidiane Ba indi leen démb ñu fanaan daara macha allah koo ci gis rek ak yiw bi ak macha andu famille. Nga ñëwaat encore fii def fi lii te pare guñu dañuy def tournée nekkaat ci yeneen ci ay inauguration ak ci yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ñëw di gërëm Alhaji Abdallahi Ndiaye ci taxawaayam ci woyofteefam ak effacement wam ci wàllu politique. Kon loolu rek laa doon wax kaddu ne man duma politicien. Lu nit xam nag na ko wax lu nit xam li moo ko tax a jóg te li ñuy liggéey dañ koy wax ni tàmbaleegul. Bi ma ñëwee yang-yang sama bàmmeel laa njëkk a gas ne fii laa bëgg ñu denc ma fi ndax dafa am bu ma gasoon ca Dakar sama cousin Serigne Aliou Sall génn àddina njabootam amuñu fuñ ko denc ca Yoof 200,000 laa ko jëndee woon ndax sama ndijaay Serigne Sid Ahmed bu Serigne Babacar ba mu faatoo armeeru Yoof laa daan fanaan pendant 40 jours ngir defar rawdom ba rawdu ba pare ma ne bugguma ko sori ba ma jëndee foofu ma xam ni kon foofu du sama place. Serigne Aliou Sall bu soxna Safiyetu bu maam Sidi Ahmed si bu Sidi Hajma génn àdduna njabootum di wut Yoof fuñ ko denc ma yëkkati sama këytu bopp jox leen ne leen sama bàmmeele ngi woon nii jox leen ko Serigne Aliou Sall. Tey fa Serigne Aliou Sall tëdd mi ngi janoog juma ji mu tabax ca Jamalaay ca Sir mi cincière Yoof. Ba ma ñëwee ay mag laa woo ci dëkk bi ne leen rëddal leen ma fii laa bëgg woo sama samay soxna woo samay frère yónnee leen ne leen lii denc leen ko ndax ëllëg. Kon nit ku waxee foofu dinañu xam ni caaxaan taxumaa jóg wax taxumaa jóg dama nekk ci mission mag ñi ku ñuy jàppale nag ñu dem ku ñu jàppalewul tamit ñu rombala dem. Lu ñuy defaree réew président de la république xam-xam bu mu am bu mu defaree réew yàlla may nañu ko waaye loolu iteeluñu. Kon nag liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm monsieur le maire ci teewaay bi ci collaboration bi ak taxawaay bi di la ñaanal yàlla gërëm le sous-préfet bu baax. Sous-préfet ku baax la moom adjoint ak sous-préfet macha allah bi mu ñëwee ba tey réalisation yëpp ci la tàmbali bëri na lu may doxal ci bureau laay toog ñu waxtaane ko te fañ koy waxee rek lépp tàkk. Gërëmaale Imam Ratib ci woyofteefam ci lépp nee naa bu ñu paree ci yii jumaa ji moo ñu dese. Kon loolu rek lañ doon jël kaddu di gërëm suñu bàyyi Alhaji Ibrahim Fall 1960 ba tey il s'est sacrifié pour yang-yang. Ambulance fii otoom la jël may ko waa centre hospitalier bi. Kon tey bu fi ambulance ñëwee it moom teewaayam fii lu ñu ñeme ci yang-yang moom moo ñu ñemeloo moom moo ñu may fit. May gërëm bu baax soxna Fatou Cisse tamit ci taxawaay bi collaboration yi ak soxna yu baax yi fi nekk yépp bu ñu limee soxna Yacine Fall rek ñoom Adji Fall ak bàyyiwuñu kenn ci seen taxawaay góor ak jigéen mag ak ndaw ak notable yi fi nekk yépp lu ñu mën rek yéen la ak tous les chefs de village de yang-yang di leen wax ni nag soxna Fatou Cisse wax na ko ndimbal na ca fekk loxol borom. Boo demee Fouta fuutànkoobe yi ñoo jóg émigré yi defaral seen bopp seen dëkk. Dëkk bi nag man sama wàll rek laa dox waxuma kenn dama lay defaral nangam dañu ne nañu àndandoo déggoo defar dëkk bi bu ñu déggoo àndan bokk ndey bokk bàyyi lu waay am indi man su ma amee indi ku ma xam indi keneen indi ñu boole ko pour développement yang-yang yang-yang. Tey ambulance bii nga indi Alhaji Abou point de départ la pour développement yang-yang tey lay tàmbali insha allahu taala ci kàttanu borom bi. Ambulance bi nag foofu lay tëjee ambulance médicalisée d' urgence la dafa am oxygène am na climatisation am na électricité 220 volts
bu amé ay accident wala sax village bu nek malade bu fa nekké du soxla sax malade bi bu sonné du soxla sax muy déplacer wu ambulance bi mën na di def ci village yi di dem di len fajj directement benen bi aussi moy entretien bi mang koy wax fi monsieur le sous-préfet man duma joxé ay forage dem di croiser les bras lepp lay superviser kérok amna ñu dem ci mbelloñ di tocc suñu ay tableau waxnako à la gendarme signalé nako au préfet ku yaq suñu alal dinañ la porter plainte mayewuñu luñu yaq mayewuñu luñu fowé lo xamni pour nga am ko jafé na nga jël ko diko saboter diko yaq lolu képp ku ko def dañ la wara tejj dénoncer lolu motax ñi nga xamné defal nañ leen forage nañu surveiller forage benen bi muy ambulance bi dinañ ko superviser niko médecin waxé joyeux la amna ño xamné amuñu li lolu rek lañ doon wax di len sante di len gëreum yalna yalla motali gëreum le directeur Alhaji Abdou Ndiaye fofu lay tidiaté ndax nit bu la Seigne Mansour mo daan wax ni ba do la wessuul ñu défal la terang nga bo fi lex nan da ko yeyo Seigne Abdou Ndiaye yang jollof tay ubbi nga buntu bo xamni di nga togal sa bop dans l'histoire dinañu netti ni Alhaji Abdou Ndiaye ñew fi ci téway Alhaji Abdallah Ndiaye ak délégation bu mu def ñoo ñew pour le développement de la commune de Yang ñu fassé di la fédélé wat suñu colère ci motali ligéy bi ak li nga xamné ñu ngi koy waja def té bëggu ñu ko tuddu ak li nga xamné moy waja ñew yépp di la gëreum di la sante gëreum ci na Abdallah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ya qarnu wonu dum ko cerno sirajimen.